moom parti Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi di kiiraay ña ngay rayante ca Touba alors voilà ci parti bi nga xam ni moom Aminata Touré moo nekk superviseur bi jamono ji may waxee ak yow ña ngay dóorante ay xeer ak tojante ay bopp ngir ni daal ñoom jeunesse ba fa nekk Habib Diop du nekk li nga xam ni rek mooy seen jiit coow li mi ngi noonu ñu daal di déglu justement coow li nga xam ne am na ci Touba. nii la programme bi mujjee mooy Habib Diop duñu jiite nii la programme bi mujjee mooy Habib Diop duñu jiite Habib Diop nag waa département bi bëgguñu ko de Habib Diop waa département bi bëgguñu ko de nee nan moom Habib Diop duñu jiite Habib daal gars yi bëgguñu ko moom ndaw yi daal nee nan Habib moom du leen jiite ndaw ñi daal nee nan Habib du leen jiite ndaw ñi daal nee nan Habib du leen jiite kon ndaje mi tas na ndaw ñi nee nan Habib Diop du leen jiite ndaje mi tas na programme waa Kër Diomaye kañ la ñuy déggoo waa Kër Diomaye kañ la ñuy déggoo gars yi kañ la ñuy déggoo kañ la ñuy déggoo man lan doy Touba gars yi kañ la ñuy déggoo c'est Habib Diop du ñu jiite Habib Diop du ñu jiite fii la xewe de bawal kaay feexlu nee nañ Habib Diop du ñu jiite ñu dóor fi ay pompe à gaz la ñu dóor. voilà mi ngi noonu Daouda coow li ca département bu Mbacké la waa Kiiraay on dirait que am na benn version si ñoom waaw ñu déglu ko pour xam dégg li xew allez ñu déglu leen ku ne gis na ndaje bi nga xam ne woote woon nañ képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kattan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkar delluwaat giiñ naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Bara borom rëkk day waxtu woo takkee fas gi tàkkali ko néew kattan moo xam loolu ko mën a def nag moo xam da ngaa feebar moo xam wàllu rab ndax lii mbirum ñaan la loolu lii moom mbirum ñaan la ndax ñaan nag tënkuwut ci ay feebar tënkuwut ci nangam ak nangam ndax sëñ Baara kat mooy borom rëkk day na am mu am ku ne xam ma sëñ Baara ndax ñaareel waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi rek takk léegi gis léegi ñaareel ba sax dañuy wax nit ki bu ko takkee dana sawar am cawarte goo xam ne buy sëy ak soxnaam dana soxna sa dana yegg moom ku góor ko tëw a yegg dañuy saatal sax nga tekku nga ngir mën a yegg ndax dafa bëri ay tawfeex